Sukayna. allo. waaw doo réglé connexion bi. waaw Adamo. waaw maa ngi koy réglé. connexion buy dem ak a ñëw bugguma ko de. waaw d'accord maa ngi déggal. fooy wootee. maa ngi wootee Gaaye. Ngaay Mexe. Gaaye. Gaaya. wax nga dëgg yow Gaaya. ana waa Gaaya. ñëw fi. baa ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. naka Gaaya looy def foofu ci Gaaya. Gaaye maa ngi si tool pataas yeeg. tool ceeb yeeg tamaate yi. nga ne. maa ngi jàppale sama yaay si tool tamaate bi ak ceeb bi. toolu tamaate ak ceeb bi sa yaay toolu tamaate la yor. waaw. day jaayi tamaate wala da koy ji. day bay. day bay. waaw. yow bu bayee looy def. da ngay watt di jaay. dama koy am. waaw. xanaa jàngoo yow. man déedéet jànguma école de. loo jàng. alxuraan laa jàngoon de waaye yàgg na bàyyi naa ko. ok te yaay ngay dimbale ci njaay mi quoi di def liggéeyu kër gi yooyu. waaw si tool yeeg liggéey kër gi. suba xanaa demoo tool ya wala tool yi daa tëj. tool yi déedéet tëjul nu ngi si pataas bi temps yi. ci pataas bi ngeen ne. jamonoy pataas la quoi. waaw jamonoy pataas la. jërëjëf. ñafal sa ndey suuf bu jamonoy naajo ñëwee nga ñëw. salaamaaleykum Ndeye Maguette Kara. ça va Adamo. ça va Ndeye Maguette fooy wootee. man Espagne laay wootee. Espagne Mauritanie nga. waaw. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm kay. yow ni ngay waxee ni nuru woon naar 100% de. dëgg la kay. xanaa Sénégal ak Mauritanie nga boole. waaw sama yaay sénégalais la. sa papa mooy naar. waaw. sa papa moom fi mu dem sori na di. dem ba ci naar dëgg la kay. foo juddoo. man Mauritanie laa juddoo. Mauritanie nga juddoo. waaw. dëgg la foo nekk Espagne. waaw maa ngi Espagne kay. koo nekkal Espagne. man maa ngi si Santiri. koo nekkal foofu. fii samay xarit laa nekkal ki ma dëkkal sama xarit la. ana sa yaay. jaay naa sa papa. sama yaay mi ngi Sénégal. sa papa. sama papa mi ngi Mauritanie. ñaataat nga am. 19 ans laa am. 19 ans foo jaar ba ngay ñëw xanaa ci gaal yi nga jaar. waaw si gaal yi laa jaar kay. 19 heures nga jaar ci gaal yi foo duggee. man Mauritanie laa duggee. ñëw Espagne. waaw. kon daal amagoy kayit. déedéet amaguma kayit de 1 an kese laa fi am. sa copine nga nekkal foofu. waaw ki ma dëkkal fi laa ko fekk. ba kattuñu la ci gaal yi. Adamo déedéet man samay mag laa àndal. say mag yëpp ci gaal gi leen jaar. waaw parce que ñi nekk si gaal gi ñëpp ànd na ak sama ñetti mag yoo xam te ne ñoo bokk papa ñeneen ñi si gaal gis am na ñoo xam te ne samay doomu nijaay lañu. non dañ ne ku jaar ci gaal gi jigéen rek dañ lay kat moo tax. dama koy dégg rek de mais mosuma si teg sama bët. yow mosoo fekkee fu ñuy kattee kenn ci gaal gi. Adamo déedéet. boo dee tëdd nooy def. waaw damay toog xanaa parce que ni ma nekkoon si gaal gi damaa sonnoon ba ma nekkee si gaal gi. non aw yoon yëpp kay mënoo koo toog boo doon tëdd nan ngay lemu ci wetu xale yu góor yi ngay tëdd wala ndax ay gaal moom góor ak jigéen la. waaw parce que amoon na ay jigéen yu si nekk. kenn ruuxu la. déedéet. santiroo benn baaraam. déedéet. xam nga mën nañ laa ruux nag te doo ko yëg ndax coono gaal gi la. waaw boo nekkee ci jën yi jinne yi dañ lay wër mën nañ laa baaraam wala ñu ruux la ba daanu te yow doo ci xam dara. waaw man loolu man gisuma ko de wax dëgg yàlla. ba nga ñëwee def nga visite. waaw. visité nañ la bu baax dugal nañ fépp ay kii. waaw. ba nga njëkkee ñëw ba yegg Espagne nun la def. waaw dañoo xool rek xool ñu ba xam ndax amuñu ay feebar dara. waaw. après ñu yóbbu ñu xool fépp xool nañ fépp. xool nañ fépp kay. tey gisuñu ci yow benn feebar. non xanaa manqué deret. manqué deret loolu tamit ay koy da koy joxe de manqué deret.
xam nga koyu gaal ñiy jaar ci gaal yi ñoom ay koyu dof lañ yore ñoom dana ngay ñëw ñu laal la wala doo jàll ñu bëri ci ñoom nekkoon libi ay koyu leen jàllale ñu ñëw. loolu dama koy dégg rek de mais man moom gaal gi ma dugg amu woon benn problème. baara bi topp ñu la ndax en général ñi jaar ci gaal yi dañuy dof de wala ñu am feebaru xel yow loolu dépression dara jotu la. déedéet Adamo man amu benn problème. ñëw nga ci jàmm ci bopp normal. waaw. amoo dépression du dara. déedéet amu benn looy problème. liggéey ci Espagne. instant yi commencé guma liggéey damay nekk di def ay courses di xëy suba di jàngi. ay courses ngay def. waaw. di xëy di jàngi. waaw. li ngay lekk ak li ngay naan état bee la koy jox. waaw. fu ngeen dëkk fan la. benn chambre la ku nekk sa néeg wala chambre bu ngeen bokk la. chambre bi ñaari nit ñoo ko bokk. ñaari nit ñoo ko bokk. waaw. li nga bokkal chambre ba baax na. waaw baax na macha allah kay. set na. set na kay. yiw na. yiw na kay moom gën a yiw man mii sax waaw. ok am nga far. man am naa far kay. am nga far. waaw. ku jaar ci gaal yi nu muy amee far dootal liggéey fu mu nekk. maa ngi di jënd sama bopp kay. fu far wi ne. far bi mi ngi fee. fan. mi ngi fii xanaa fii ma nekk mi ngi fële. kon yow da ngaa ñëw ba Espagne but fa far. non wutuma fi far de dafa fekk rek lu yàlla dogal rek loolu moo mënul ñàkk si kiiwu nit. fu ngeen xamante yéen ñaar. waaw dañoo xamante rek. fu ngeen xamante kay da ngay wax fan la da ngaa demoon discothèque wala da ngaa baale woon da ngaa reere woon seena. non daf maa gis sama xarit moo ma def esthétique mu gis ma rek. daal di day. waaw. mu gis la rek day ne jox ma numéro bi. waaw. yow tamit ba mu ñëwee ci yow nga nangu. nangu ma de ndax topp na ma 2 mois rek ñu doon waxtaan noonu sama xarit la woon rek. jaay nga ko neex tuuti daal. waaw. gisante ngeen. waaw mos nañ gisante kay. ñaata yoon. benn yoon. ok fu ngeen gisante. daf fi ñëwoon rek am fu mu doon dem après mu jaar fi rek ñu gisante. ñaata jour la def foofu ba mu jaaree. non benn fan rek. benn fan fu ngeen nekkoon hôtel. non daf fi ñëwoon am ay papier yu mu doon lijjanti rek. fu ngeen gisante laa yéen hôtel wala. non du hôtel de place bi mu demoon dafa ji lijjante ay papier ba cëg noonu rek. après ñu jaar fa gisante rek mu ñibbiwaat. ma xaar ko ci bus après mu ñibbi. xanaa doo gisanteeg safar yegg fekk ko ci nit ñi ne ko ça va mu ne la ça va rek ngeen tàqali ko. occasion boobu lañu am de. ça va rek ngeen def. waaw. boobu ba léegi 1 an yëpp gisante leen. non dañuy déggante par téléphone rek. xam naa liggéey bi moo ko jàpp rek. yow relation bi lan nga nekk. kon bàyyi kooku relation da ngay jege nga mën ko gis nit ki di nekk ak moom. muy dund bëgguñu di sonalante rek. loolu moo du sonalante de dund lu neex ak sonalante bokkul. kële kan moo la wax soxlawu la pour nga koy defal yu baax. loolu moom mënaguma si xam dara su ma takkee moom naa ko defal lu baax. baa du live bee fees rek nga naan su ma takkee. déedéet. yow kenn ñamagu la. déedéet Adamo. musoo laalante. non man xale laa. baaraam kenn musu la ko def. déedéet. kojal nag. déedéet. ngay reetaan yi di joxuma reetaanu ku kii. kon daal man ne da ngaa verse. waa. ok jaal ci gaal yi verse. waaw loolu am na Adamo nit ku nekk rek ak sa dignité rek. waaw. cey borom Mauritanie. da ngaa njool wala da ngaa gàtt. damaa njool. njool ci kaw. waaw. am naa contentement soxna Maguette. merci beaucoup Adamo. jërëjëf borom Mauritanie. merci. cey soxna Maguette. laa ilaha illallah. soxna Maguette de nee na ci gaal yi la jaar dégg ngeen ko kenn kattu ko te gaal yi ku ci mos a jaay ruux nan la wala ñu poobar la. moo xaritama nekk on est dans le ci yàlla daal lii kenn xamul lan la gëm ngeen ko yéen mu naan sama fax dañoo gisante rek xam nga mu ne ma nii xam nga loolu laa mun a gëm man je suis très choquant nu koy waxee je suis choqué